wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéenekaay xëyandoo tàmbale ko Sud Quotidien yéenekaay bi ne naka lu waay doon jaay léegi mu lambam. Direction générale des élections moom nag daal dinaa joxe verdictam gannaaw bi nga xamante ni si gaañ a déposé nañ ngir war a bokk ci élection législative yi validé non liste naka ak candidature législative anticipée. Yéenekaay bi ne maa leen di wax liste yi nga xamante ni si moom lañ dal dee validé toll nañ ci ñeent fukk ak benn yoo xamante ni si ñoom ñëpp nag nangu nañ ne fi ñu toll nii mën nañu bokk juróom-ñett lañ dal dee rejeté ca ñoom si naka éliminé leen d'office dootuñ bokk te ñi sa des nag am nañu 24 heures maanaam benn fan boo xamante ni si war nañ caa mën a def ay recours ngir rek mën a bokkaat naka ba jotaat seen ak yelleem. Yéenekaay ne 24 heures naka chrono yéenekaay bi ne ñi nga xamante ni si moom nañu rëkkale bu leen 24 heures yu rombee naka fi ñu toll nii nañ jaar foofu fori naw te xaaraat yeneen juróomi at ngir mën a bokk ci élection législative. Macky Sall ak ñamu àndal déposé nañ am recours contre Ousmane Sonko ndax jàpp nañ Ousmane Sonko moomee yoon mayagul ko bu mën a bokk ci yooyu l'élection moo tax nag ñu xaatim ab recours dal di koy dugal ngir rek a fexe ba Ousmane Sonko ay mbiram ñu dal di koy leeral ci élection législative yooyu. Libération yéen kaay di ko feelu nee na fi ñu toll nii gën caa tuuti ñeen fukk ak benn liste yoo xamante ne fi ñu toll nii toogagum nañ te mënees nañoo bokk ci élection législative yi juróom ñett nag lañ dal dee génne te sa ñoom sax juróom benn d'office maanaam ñoom recours mënu ci ñoom dara li kenn mënu dara kay mooy ubbi tey jàng tey bi nga xamante ni boobu ak léegi ñu ngi koy wax daanaka te na ficc ci école yi niki démb gune yi ñoo waroon a jàngi ubbi teef boobee nag daanaka am na suñu bëri ñoo xamante ni ci ubbi tey jàng ëllëg la ñuy def ndax seen l'école yi naka pareegul ñii dañoo manqué ay table banc ñii ay salle de classe ñi ca des moom ndoxu taw yi moo too ngaa mën a seen bërëb yooyu ba tax naka fi ñu tooni ubbi tey jàng tey boobee loole moom xaajul bay mën a ne. Le Soleil yéene kaay dikkaat ci bataay yi nga xamante ni si daanaka booy xool moo ngi xeeñ de ndax langue politique di li xeeñ neexagul ndax am na si ñoo xamante ni si ñoo àndoon ëllëg tey ji ay noon lañ am ñoo xamante ni si ñoo àndoon démb ay noon lañ gis nañ yéene kaay bi ne Le Soleil xëy fësal nataalu Ousmane Sonko Macky Sall Amadou Ba Barthélémy Dias Ousmane Sonko Barthélémy Dias ñoo àndoon léegi ñu féewaloo Macky Sall ak Amadou Ba ñoo àndoon léegi féewaloo waaye léegi Amadou Ba ak Barthélémy Dias ñoo ànd ñi nga xamante ni si moo di Macky Sall xool yi ñeneen waaye fi ñu toll ni làng la boo xamante ni tàmbale naa baxte Le Témoin yéene kaay ne mbir mi moom dañuy wax rek waaye foo jaar guerre ak giita ngaas gu métti dina am diggante Sonko Macky ak Amadou Ba yéene kaay bi ne législative yooyu tàmbale naa promettre de amul lenn loo xamante ni si gars yi dinañ ko mayante ndax gaañoo ñu fi ñu toll ni ki démb ak ëllëg daanaka mosuñoo juboo Walf Quotidien ne Macky ak législative yi billet de retour risque dëgg nag la Macky Sall nar a def bu fekkente ne dina ñëw si Sénégal ngir campagnal askan wi lu mu ci doon lu ne nag yéene kaay bi ne na guerre au sommet faaw mu am waaye nag yéene kaay bi ne na juróom-ñaari saaji naka saisir nañ leen de tête de liste bu Pastef Ousmane Sonko ci jamono ji en sursis la ne ndax gars yi naka xaatim nañ ab recours boo xamante ni jàpp nañ Ousmane Sonko munta bokk benn yoon ci li nga xamante ni si moo di élection yi loolu moom dina doy waar di yéene kaay bi ne Pastef ab liste la boo xamante ni si dañoo bëgg a consolider pouvoir nag ak figure yoo xamante ni si figure de résistance dëgg lañ dal dee teg boobee jamono takk wàllu Sénégal yéene kaay bi ne le soir de l'expérience jàmm ak njëriñ ab coalition boo xamante ni si daanaka dafa diversifié dañoo cuqati fii cuqati fële maanaam suppu kànja dëgg lañ dal dee dem sàmm sa kàddu ñoom naka pare nañu ngir troubler la fête yàq mbir mi ndax bëgg nañoo créer li nga xamante ni si moo di surprise recours yéene kaay bi ne si kanamu conseil constitutionnel taxawu Sénégal la mu bëgg rek mooy génne Ousmane Sonko ci pomi Vox Populi ci yenn élection législative yi Macky Sall ak Karim Wade la ñu bëgg mooy fintooni caxabal Ousmane Sonko tër ko daan ko dal di koy jàll waaye nag loolee ndax dina yomb yéene kaay bi ne du yomb de ndax Ousmane Sonko ak ñamu ànd ak daanaka fépp nañ ak taxaw ngir wane gars yi ne fintooni majorité rek lañ dal dee bëgg ci réew mi yéene kaay bi di l'Observateur sol na daalam naka ngir jéem a daja ji ñi nga xamante ni si ñoo njëkk a gagné pom moomoo ñu duppe woon seen petit gàllé ñoom ñooñee ana lan lañu mujjee doon li ñu mujjee doon kay ñëpp xam nañ ko fecc ak way ak taxawalu ci réseaux sociaux yi mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg